بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ñu sant yàlla dolli ko ca lañ ko santoon alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu dellu di julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam dellu tam di ñaanal ñi fi taxawal sallallahu alayhi wa sallam te moo di ulama yi waaye itam di ñaanal suñu waajur sëriñ Abbas bi nga xamee ni moo bind li ñuy war a wax mbokk yi xam ngeen ni ci samedi bi mu tolloog 29 ñu ñëpp daje woon nañu ci librairie 80 def benn dédicace boo xam ni suñu jarbaat ñu koy ñaanal yàlla wér ak gudd fan nga xam mu xam ni liggéey bi suñu Abbas liggéey mission bu rëy la mission boobu nag mi ngi gàllu ci kaw njaboot gi yépp nag mu jóg nag tabaarakallah jël wolofal bii may waaja wax ci wolof bi ko sëñ Abbas binde waaye tamit ñuy wax képp koo xam ni bëgg nga livre boobule boo demee 80 ci Mermoz da nga ko fa fekk tabarakallah ñu daje fa nag daje bu am solo tabarakallah mbokk yu baax yoo xam ni ay borom xam-xam lañu ñu kawe ci xam-xam réew mi yépp xam leen tabarakallahu ñoom ñu daje fa kon ñi fa daje woon ñépp nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm mënuñu tudd ñi fa daje woon yépp nag waaye daan ci tudd tuuti rek ñooñu taxawaayu ña fa daje woon yépp ki ñuy jëkk a tudd tabarakallahu moo di suñu mag Saxiir Caam di ko gërëm fa ngërëm yam ci taxawaayam bu rafet ak xëram ci wolof xëram ndax bëgg sa làkk mooy bëgg sa bopp mooy bëgg sa réew kon xaaji Saxiir ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla ndax yow kat lii dafa bokk ci sa deret ndax ku xam mathématique ni mu jafee nga jël ko def ko ci wolof waaye tamit moo taxoon sëñ Abbas sopp la lool ba pare ngay def ay wolofal ju am maana kon tey boo ñëwee tey fekkee si lii xaaji Saxiir ñuy kontaan di la gërëm bu baax waaye dellu di gërëm it Souleymane Bachir Diagne professeur di suñu sang tabarakallah ñu koy tiitaroo nag tabarakallah ndax xam ngeen ni sëñ Abbas xam-xam rekk ka ñoroon xam-xam ka ñoroon de xam-xam rekk ka ñoroon xam-xam bu ànd ak jëfe kon Souleymane Bachir ñu ngi bég ci sa teewaay waaye yow sax moom tabarakallah nim ñu ware rek la ware tabarakallah kon ñu ngi gërëm bu baax suñu sang boobu waaye itam di gërëm tabarakallah Haji Bachir Kunta moom it ñu ngi koy gërëm bu baax ndax moom ku sopp Sëriñ Abbas la te it tabarakallahu borom xam-xam la te itamit ku xam li muy wax la kon Haji Bachir tabarakallah dañu wax ni ña xam ña ñoo xam ña xam ña tax rabbi ne ma faaqidu shay'in laa yu'tihi ña xam ñoo xam ña xam de
waaye ña daje woon ca saal ba ah ñooñu dey ci ñi xam ñi la ñu bokk. waaye itam di gërëm modérateur bi monsieur Tunkara di ko gërëm ci teewaayam tabarakallah. waaye itam di gërëm mbokk ya fa teewoon nga xam ne ñoo bokk mbir mi tabarakallahu commencé ko ci maître Mame Adama Gueye tabarakallahu suñu frère suñu goro suñu xarit di bég bu baax ca teewaayam. waaye tamit di bég ci suñu soppe suñu xarit suñu frère Tijane Mbay nga xam ne ñii suñu goro lañu waaye suñu ay doomu baay lañu ndax seen baay ay exemplaire lañu woon ñoom ñëw nekk exemplaire. waaye tamit Ahmed Tidiane Gueye si sama xarit moom it maa ngi koy gërëm. waaw Nafisatu Cissé foofu nag laa yem rek ci ñii may tudd ak njabootu sëñ Abbas ya fa teewoon yëpp nag di sargal nag Cerno Saïd Diop Abdoulahi Diop Abdou Moutalib fu mu tëdd kontaan na ndax xam-xam rekk ka ñoroon kon kontaan na ci lu wér a wér a wér a wér a wér. waaw aka bare woon fulla aka amoon fayda tabarakallahu neewa ni sama xarit lool. waaye tamit soxna Fatou Ko Sall suñu mag ju tedd ja tabarakallah nga xam ni dafa daan wayantoo wala fal bi lu bare boo mbokk yi ndekkete yoo mbir yi rek moo dellu siwaat ne soxna Fatou Ko fonke woon wala fal bi tabarakallahu. Cerno Jóob ñëw di taawam def ci taxawaay bu rafet bii waaye itam nee naa leen nag bu leen taxaw ndax kii mooy walafal bu njëkk bi tabarakallah. am na beneen boo xam ni mooy bu mag bi nag waaw Cerno sasu moo la ko rek de waaye sët yi mbokk yi taalibe yi ñëpp lañ ko sas liggéey baa ngoog nag. kon mbokk yi ñu barkeelu ci walafalu Sëriñ Abbas bi rek comme dañu baaxoo woon dimanche bu nekk ñu jël ci wolofalu Sëriñ Abbas yi waxtaan ci te wolofal bi ci la ñu doon waxtaane ca 80 tabarakallahu kon ñu nettali ko ñi déglu woon conférence bi mën a dellu déglu war wolofal bi. Sëriñ Abbas dafa wax ni xam ngeen ni waxoon nañu munaasaba bi li tax mu bind wolofal bi. Sëñ Abbas arab rek la daan bind ba mujj am lu xew ca Taaba mu xool ni ñii de li ma wax ci arab yépp ndax Sëñ Abbas lu ne bind na ko ci arab nag xamuñu ko kon nag naa dellu siwaat waxal leen li ñu dégg te mooy wolof moo tax mu ni du saw maniin du lu ma miin ci mii mbir waaye wolof nee na ku jaaxle doog wor bokk yi nag ñu waxtaan kon nettali leen ci wolofal bi ngeen déglu ko mu nekk ay wolof tabarakallah. Sëñ Abbas commencé que nag xam nga yonent bi dafa ni lépp looy commencé na nga ko commencé ci bismillahi rahmani rahim wala mbir ma du am barke moo tax Sëñ Abbas commencé que ci bismillahi rahmani rahim daani ci turu buur bi yàlla mi rahmani ba pare yonent bi ni alquran wax ni na ngeen ci boole léeg-léeg aoudu billahi min asheytaani rajim moo tax Sëñ Abbas ni laa jóg di muslu ci pexe cheytaani mu commencé que nii ci turu buur bi yàlla mi rahmaani te di rahimi waahibil mannaani laa jóg di muslu ci pexey cheytaane akub kuréelam noon bu mag bay daane may aaru man ak sang njaboot bil baari ci bépp lor fi leyli wa nahaari nu bokk làqu wéeru ñaan ci yàlla akub yonentam ba ndax ñu raw te jàll nu mucc ak jullit yi min cheytaanin ak lépp luy pexey bakkan mii waane Sëñ Abbas ay wax de nee na cheytaane noon bu mag la waaye daal bakkan moo raw te yee si mbir te ay pexem sakkan bakkan mooy jaaru ay ba mooy lugat cheytaane mooy lu yàlla buur bi mooy xirtaane Sëñ Abbas nee na bakkan moo def ci nit ak rëy
te yàlla moo ko moom. ka gën a tooñ mooy ka xëccoo mbir ya boroom. bakkan moo xeeblu jaam moroomu jaamam mbas bakkan moo alak ñaalku nos leen ci bakkan. yéen gaa yi diine Sëñ Abbas yéen gaa yi taaba la jëkkoon bind waaye comme mbir mi yaatu na nag mu xam ni julli ñépp ko bokk. mu ni yéen gaa yi diine déglu leen ma wax leen ci ay wolof la yàlla wax mu bir leen. yàlla di wax ci alquran te giñ ko wal asri kuy julli te gëm na gëm ko. lan la yàlla wax? Sëñ Abbas nee na yàlla nee na nit ñépp mboole seen perte nañu lu dul ña gëm te def lu baax gañe nañu. te fekk ñoom dëgg la ñuy dénkante ak muñ gu sax ci yàlla ñuy diglante. doy naa xalaat cib jaam digganteem ak boroom ca bis ba ñuy daje moo lan mooy ay soloom. Sëñ Abbas nee na ka gën ba faw mooy ka gën ca booba bis ka ñu fa gën mooy ka ñu gën faw mu des. mu ni ka gën fa yàlla moo di jaam ba gën ragal wattuy tereem te topp lépp luy ndigal. ka yàlla yónni muy sangu mbindeef yi tey ilimaan ja jiitu la yonent yi muhammadun seydina rasulu mooy jaam ba yàlla fonk mooy xaliilu. muhammadun seydina rasulu mooy jaam ba yàlla fonk mooy xaliilu. moom sallallahu alayhi wa sallam mooy jëkk jaamu mooy jëkkit ak wéetal te mooy sabab ci suñu am mooy xéewal te moo di jëmmi yërmande rahmaani ci képp kuy mindeef bilaa nukraani. mooy jaam ba xam ni bu meree sangam mer bu gërëmee sangam gërëm ci mépp mbir. yàlla ka wax man yutii rasula faqad ataa allaha ilma quula. ku topp bi yonent ci ay wax ak i jëf yow yaay ka topp yàlla yaa am jërëjëf. jullil ñu yow yàlla ci ngën ji nooy jullee ci moom ak yi ñu ñëm ci képp kuy jullee. moo wax te ay waxam boroomam nee na lépp ci ak wax yom la mooy yaasiina. ka teew di dégg na jotal ka teewul koo kaat jotal keneen ka moo ka teewal. mu dellu ñaanal ak ni tax waajay toxal te soppuwul waxam ja muy fit ñu yaxal. ña teewa woon di gis di dégg di toxal ñooy àndandoo yu wóor ya ñooy gaayey saxal. ci seen gannaaw la topp seen jeexit ya ña topp ciy ngëneel di seen baaxit ya. ña topp ñooña topp leen ci sunna ñooñaat ñeneen ña topp leen bil bayina. loolee di wéy noonee di wéy di wéy di wéy di wéy di wéy ba sunu tey nay wéy di wéy. foo mën a jëm waxam jawal qur'aani ñooy lëkkaloo mooy firri bil bayaani. na yàlla fay ko te fayit gaayam ya ci ñun la yàlloo mooy ka xam dayoom ya. moom moo ni diine moo di ak laa biire ci wax ju wóor la feeñ la ak laa biire. moo wax itam képp ci yéen ab sàmm la te dee si laaj ab sàmm lañ koy sàmmloo. Sëñ Abbas nee na lii moo waral ma jóg di laye biire njaboot gi ngir seytaane laa di fiire. njëlbeenu gi laa biire mooy wax kay wolof yu leer yu wóor te doo ci gis luy nuru kaf. mu ni du saaw maniin du lu ma miin ci mii mbir waaye wolof nee na ku jaaxle dogu wor. Sëñ Abbas nee na wolof du woon maniinam miinu ko woon it waaye dafa jaaxle rek ndax ñi ko wër xamuñu arab wolof lañu xam. kon jot na nag ma wax leen ay wolof moo tax mu ni du saaw maniin du lu ma miin ci mii mbir waaye wolof nee na ku jaaxle dog wor. moom wax ji gudd gàtt nañ bàyyi mana nan yeewu te yeete nelaw yàgg na. nan gëm bu wóor a wóor te jaamu yàlla te nu ragal yàlla te weetal yàlla weetal bu wóor jëmm ja te weetalit melo ya te weetalit jëf ya te màggal solo ya. ndax lan moom moo di buur amul beneen budul moom
mooy ko yayoo jaamu ga lépp moo ko moom moo bind nit ci coobareem jox kay ngëneel yu mu joxul keneen te lépp moom la ñeel mu ni déndal ko suuf si tall ñadd muy lalam def asamaan téegam ca kaw ci mën-mënam def lépp luy dukkat ci suuf di am amam fu sell ñeel ko tobb ko ci xam-xamam déndal ko suuf si tall ñadd muy lalam def asamaan téegam ci kaw ci mën-mënam far def ko sax muy kaka wuuti fii ci suuf malaayka ak jinne yi ñépp féete suuf far def ko sax muy kaka wuuti fii ci suuf malaayka ak jinne yi ñépp féete suuf far def ko sax muy kaka wuuti fii ci suuf malaayka ak jinne yi ñépp féete suuf far def ko sax muy kaka wuuti fii ci suuf malaayka ak jinne yi ñépp féete suuf nit ki bu jaawalee keneen ak bi boroom mooy ka yooyoo sànja ba moo yées ci moroom moom yàlla moo bind te moom te digle mooy ka tareet mooy ka dëkku mooy ka digle doy lu walis keneen te ñépp soxla daw jëm ci moom kenn la moo di yàlla moo jëkk moo mujj te mooy ku feeñu ko te mooy kabiiru nanguwul ñu daj ko moom yàlla jëkkam nga bañ na luy nuroog ab door mu jëm nga bañ na fu mu yem mooy buur jëkkam nga mooy jëmug mu jëm guy wi gaa mu jëm nga it nekk lu dul jëkkam gaa xamal ni am na te amal te mooy kasañ moo di amal ku am ku ñàkkit moo la xañ moom yàlla mbokk yi amul niraale amul it gam-gamle moom yàlla du dendandoo du àndandoo kuy ngëble du baay du ndey du doom du kennay wéttalam moom rekk ak la mu moom ak sañ-sañam yàlla mooy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad moo xam di gis di dégg attan lépp lëf mooy ka saxuk dund te na mu bépp jëf jegeem nga raw na jeg ak jaam bu mu xolam moo xam moom yàlla la xel xalaat la jëkk mu xolam ànd ak soreem nga dëgg-dëgg weesu na la xel di raas te buntu xam ko saañoo na moom yàlla moo bind lépp nekk fépp xam lu mu jaamul te màggal waaye daal bul ni lu mu bokk yi xool leen bi waxu tawxiid bu rëy moom yàlla moo bindi lépp nekk fépp xam lu mu jaamul te màggal waaye daal bul ni lu mu ak taxaweem ci lépp fépp lu mu doon doy na ci sak xam ka walis naa lu mu doon mu ni lotta ngëlëmte mooy ngir mu mag ma soobul te xuus ca géeju mag ña xaw ma mar sallallahu alayhi wa sallam daan wax yàlla zidni fii ka taxayura mu ni luy junne ak luy malaayika ak luy nabiyu ak luy waliyu nga la may seeni may nga xam ka màgg gën a xejj gën a xam te am ca peey ba lul keneen dootu ko am te képp kuy xam la mu xam ci moom la jege bu wóor te lu mu am mayam la moo wax ni buur bi dolli may ngëlëmte ci yow te booba weesu nay rawante mu ni keneen taxul ñuy wax keneen sax moo di kan ku dul njabootam mooy ka sang mooy ka gën moom lu nu yar ci sa xel mbaa sa xol du buur ba jàlla rabban raw na xel lu wumal ci xel te xol na fees ci màggal akuk réyal gu réeri tey taxoog ragal moo tax mu indi baat yoo xam ni nee na booy julli walla ngay jaamu yàlla na nga ko defee sa xol de waaye bul jaamu yàlla rek ci làmmiñ bul sujjóot itam aj sa noo rek ci sa jëf moo tax mu ni na ngay sujjóot ci xol bi ak ci ruu gi lu raw sujjóot ci jë ak it ci noo gi xol rek
na ngay sujjoot ci xol bi ak ci ruu gi lu raw sujjoot ci jë ak ci noo gi foo mën a toll na ngay taqoog toroxlu tey fooglu yaakaaru yërmandeem ja tey balu ba mbir yi dee nii ñu di nii tab jaam moom day war a xam sangam te jaamu kay boroom wàccee na ay téere di jottali waxam yónnee na ci jaami ñamu tànn ñuy ay ndawam ñoom ñooñu gën ci doomi aadama ca coobaray boroom ba lépp baaxama gaaya mu tànn solal leen xam-xam ya ak sekareem ya sotti leen mayam ya seen limba junney xakkadun téeméer la ak nit ak ñeent te lii lu wóor la mu fab ci ñoom ñi ñetti téeméer ak fukk ak ñett te loolu moo wóor def leen ay ndaw yuy jotal kàddoom ya ci nit ñi ak jinne yi ñuy jaamam ya ñoom ñëpp ñoo jotal na buur ba yónnee kenn wurujul kenn desalu ci sonneel mu dellu tànnal ci gënal ci seeni biir gaayey boroom dogu ga ñooy juróomi góor seydina nuuxun wa ibrahimu muusa wa isa ahmad alhamimi salla alayhi wa alayhim sarmada rabbil musawwid alayhim ahmada seen sanga ngi moo di géer ña gorga seen sanga ngi moo di géer ña gorga ka mag te mag mbir mooy borom jagooga moo di ka isa ruuxullahi daan bége tey bégelet gaañee ci moom toog di nége te mooy yoneen ba ñu tuddoon ci tawraat di xeet wu gën ngir darajaam ju rëy ngir darajaam jo ci bépp xeet moo jëkka woon moom sallallahu alayhi wa sallam moo mujjee yi lay solo ya mooy sang bay sédd la mboole may ya nan sant yàlla mi ko def sunub cër nuy xeet wa gën ngir darajaam ju rëy ja mbir tabarakallah ñu yem ci fii rek tabarakallah ci benn partie bi tabarakallahu ci wolofal bu jëkk bi nga xam ni wolofal baa ngi kuy dégg wallahi da nga dégg ni ay tawxiid rek nga ciy fekk moo tax wax naa ni sëriñ Abbas rawatina yéen gaa yi ndax bu ñu nee diw xam na nañu wax ni mbaa boroom xam-xam yaa ko wax mbaa boroom xam-xam ya ñoo ni diw am na xam-xam ma joxe ci ay exemple yu bare tabarakallah mën naa ci joxeel ku mel ne Serigne Chouaïbou Mbacké nga xam ni xam-xam rekk ka ñoroon xam-xam rekk ka ñoroon radiyallahu anhu Serigne Chouaïbou Mbacké ak bëggoon xam-xam moo tax sax magam yu bare dañ jëloon seeni doom ak doomu baayam yu bare jël seeni doom jox ko seen Chouaïbou ndax bëgg rek ñu tàntaan ci xam-xam daawul dem fenn ngir xam-xam seen Chouaïbou daawul dem fenn ngir tabarakallahu jaamu yàlla waaye ba mu njëkkee gis téere Sëriñ Abbas nee na kontaante gi ma kontaan gëj naa ko kontaan ndax gis naa xam-xam daal di yónnee ca Sëriñ Abbas Sall ni ko maa ngi lay sant ci liggéey bii nga liggéey ci yàlla liggéey bii nga liggéey ci sharia bi maa ngi la ci sant bu baax ni ko nag bëgg naa ci sa téere yi nga wutal ma juróom-ñaar ma muulal la ko fii ci Touba waaye keroog Sëñ Abbas li wax jay neex yépp baatu juróom-ñaar ña moo ko gën a ci la gën a kontaan baatu juróom-ñaar yi ko Sëñ Chouaïbou bu tuddal kon kii naw na Sëñ Abbas ci xam-xam Sëñ Abbas it daawoon na wax ci Sëñ Chouaïbou ni kii day sunna la sunna si dox ci kaw suuf la waaye Sëñ Abdul Aziz Dabakh ci mbaaxam ak wayefam ak maandoom keroog bañ jàngee tawassul ba mu ni kii day dafa jaar ci loxo Sëñ Abbas waaye ca xadara ba la jóge waaye ku mel na itam Cheikh Ahmed Tidiane si Al Maktoum ñu ñëpp
kenn weddul ni ay aalim lañu ay aarif lañu moom it ba ma demee kër jëmb ànd ak délégation mu yore raaya ci way boo xam ne sëñ Abbas moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam ñooñu yaakaar naa ni lu dul xam-xam duñ ko téye waaye tamit Cheikh Ibrahima Niass moom itam tabarakallah cheikh al islam nga xam ni bu ñu nee Afrique nga ni cheikh al islam bu ñu nee Asie nga ni cheikh al islam tabarakallah moom it am na xasida sëñ Abbas boo xam ni neexoon na ko lool fi sëñ Abbas di waxee qulil mazdaq irdi duna ma sababi wal muftari tuluqan ayama kadibi kon mbokk yi ñu ngi yem ci foofu di ñaanal ñëpp tabarakallah wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin